xaar Ousmane Sonko ak fi ko yàlla fël la neexu leen am ngeen lu leen métti bëgg ngeen xeex ak yàlla xam leen noonu di xeex ak yàlla bëgg ngeen a jàkkaarloog Ousmane Sonko pour règlement de compte pour bëgg a kase li nga xam te ne mooy gouvernement am bëgg koo wàccee loolu ko am xale ba leen gën a yegg kii gëm boppam moo ko yëg saloo fi mu yegg si fii wóolu boppam moo ko yëg saloo fi xam ngeen ne yéen ne ci ay fen ngeen toog mais ngeen jàpp xale bi rek visé ko rek visé xale bi rek visé ko rek na ko yow yaay ñëw yow la ñuy jàkkaarloo li nekk ci suñu xol di ko metti di ko dagg ñuy rongé wu foog ñu jàkkaarloo yow génne li nekk suñu xol xale bi ne leen doole ko am ngir faut souffrir en silence leen di rongé da leen di yàgg di rongé seen xol di metti te doo leen ci mën gat parce que xam nga lan la xale bi da leen raw xale bi ngeen waxoon ne mënul nekk